بسم الله الرحمن الرحيم. في من باج 106 من إن جورني غرابوازمان بين بيسوب نجمبات أي غراب مانا غرابوازمان مو نجمبات أي غراب من جاك أنا أرمجوت لي زابيتان يدك جدك بيدا دارو تموي دارو أرغانيز داني واجل إن جورني بين بيس دلار د لاربور بيسوب غراب بيسوب وهم دنكو تود جور د لاربور bisub garab yi bisub njëmbatu garab yi mu ne la veille ci ngoon balla balla fee dafa def la tour ak wër des quartier ci quartier bi maanaam dafa wër quartier bépp moom balla balla ak jëlal la lu tax muy wër mu ne pour rappeler ngir fàttale la date date au village joie ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi maanaam pour fàttale leen datu njëmbat mi suba am na njëmbat bu ñuy amal ci dëkk bi mu ne le jour venu bis ba ñëw na les jeunes góor ñi seront dana nekk avec des pelles ma déedéet les jeunes sortu danañ génn avec ànd ak des pelles ay pelles et des arrosoirs ak ay rosé wu kaay dañuy génn ànd ak pelles ak lu ñuy rosé ay garab les femmes jigen ñi on am nañ des siwo ay siwo et des bassines ak ay kënd manam bassine jumtukaay bu ñuy def la ndox rek bu ñuy def ndox da ko liggéey ci ay dénk ak yooyu bassine ñu wax kënd les enfants gone yi aussi ba noonu vont dem nañ participer pour joxe seen wàll au travail ci liggéey ba même gone yi sax dañuy génn pour joxe seen wàll ci liggéey bi mu njëmbatu garab gi après la distribution ginnaaw séddale des plan jëmbat yi maanaam garab yi ñuy jëmbat ginnaaw buñ ko séddale plan mooy njëmbat yi maanaam garab yi ginnaaw buñ séddale garab yi kenn ku ne jël yi nga war a jëmbat le chef de village maanaam chef de village bi wala nga ne après la distribution des plans ginnaaw bu ñu séddalee plans yi ba pare plan fi ñu jëmbat garab yi le chef de village ki nga xam ne mooy chef de village bi di dafa wax pourquoi la journée est organisée pourquoi lan moo tax la journée bis bi est nekk organisée di la ñu waajal day wax bis bi li ko tax a jóg maanaam ginnaaw bu ñu séddalee plan yi ba pare dafay wax bis yi li ko tax a jóg kuy ginnaaw ba il moom plante ma daal di jëmbat le premier ci njëlbeen son arbour garab gam yore su ko defee ma daal di njëkk a jëmbat tout le monde mboolem nit ñi nag applaudi daal di tàcc ensuite topp na ginnaaw ba les gens nit ñi se disperse ñu daal di tasaaroo par petit groupe def ay mbooloo yu ndaw dans le village ci biir dëkk bi le travail su ko defee liggéey bi commence dal di tàmbali au son ci sonnerie ci tëgg di tam-tam yooyu ndënd yi de bàlla bàyyi ko ci bàlla mi nga xam ne mooy gëwel bi les hommes góor ñi creuse di gas des trous ay pax les femmes jigéen ña et les filles ak xale yu les filles ak xale yu jigéen ñi les femmes jigéen ñi et les filles ak jànq yi maanaam xale yi nga xam ne ñooy xale yu jigéen yi apporte daal di indi daloo ndox ñoom dañuy yenn ndox di ko indi dégg ko daloo mu ne les garçons xale yi nga xam ne ñooy xale yu góor yi ñoom fixe dañuy samp ba mu dëgër dañuy fixé les plantes njëmbat yi dans le sol ci suuf si kon xale yu góor yi ñoom seen liggéey mooy samp garab yi ci suuf puis ginnaaw bu ñu ko sampee nag les arroses ñu daal leen di may ndox arrosé leen de temps à autour ci waxtu ak wa ca des bàlla bàlla arrête day taxawal de batt ci tëgg son tam-tam dëndam pour chanter ngir way mu ne bàlla bu tëggee ba yàgg day taxaw way day taxawal tëgg mi daal di way les louanges ay tàggaate lay way
d'un travailleur ñeel benn, maanaam liggéeykat day xool ku jàmbaar rek mu kañ ko tagg ko noonu. Uumbaa boog mu taxawal ndënd ma tëgg ma pour exécuter ngir amal quelque part lenn ci ab jéego de danger wooy fecc, wala boog léeg-léeg sax mu taxawal ndëgg mi maanaam sàllarañu ko pàkkar ñu tuuti dégg nga ko door a tëjaat. Mu ne des arbres ay garab nag sont nekk nañ planté di lañu jëmbat dans les rues ci biir mbedd yi sur les grandes places ci penc mu yaatu et hors du village ak ci maanaam biti dëkk bi. Kon dañoo jëmb ci biir dëkk bi ci penc yi ak bi ci biti dëkk bi rek la bëgg a wax. Le travail liggéey bi se termine dana jeex peu avant midi, lu tuuti rek njëkk midi, maanaam bala ñuy àgg ci midi rek xëy na mu daal di àgg. Nous avons fait, nous avons fini, pare nañ de reboiser ci jëmbat, di wax na loolu chef de village, chef de village mu ne pare nañ léegi ci liggéey bi. Daa ne maintenant léegi nag il reste des na l'entretien li nga xam ne mooy toppatoo gi. Chaque daa ne léegi toppatoo ba mu sax rek ba meñ ba mu jëmb jébbi rek loolu moo ci des. Entretien mooy toppatoo di ko yar ba màgg. Chaque enfant xale bu ne prendra na jël prendra joxe war naa jël ak sonne de l'arbre garab kil que garab gi nga xam ne il moom xale bi a planté moo ko jëmbatul. Mu ne gone gone gu ne gone gone nag garab gi nga xam yaa ko jëmbatal sa bopp na nga ko sonne prendre joint mooy sonne ca lool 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 ay baare insha allah da nga naan prendre joint le fii nag da ko def futur moo tax mu ne prendra joint. Les femmes jigéen ñi arroseront arroseront danañu arros dañañu rosé le bois maanaam li nga xam ne mooy matt mi. Bois nag mooy bant biñ jëmbat méjéegut loolu waxee bois bois de village boobu dëkk bi. Deux fois par jour ñaari yoon par bis mu ne jigéen ñoom nañu roose ñaari yoon par bis. Siidi siidi notre valise notre village suñu village bi a beaucoup d' arbre am na lu bari ci ay garab. Léegi pourquoi lan moo tax am planté ñuy jëmbat dootur yeneen garab? Mu ne ko siidi waaw ñun suñu dëkk bi ni mu baree garab ñuy jëmbat yeneen lan moo tax? Mu ne c'est parce que loolu nekk na ngir il ñoom garab yi sont nutile dañoo jariñ àllom nit maanaam parce que dafa wax nga c' est parce que c' est parce qu'ils sont utiles à l' homme ñoom dañuy jariñ garab yi dañu am solo ci doomu aadama ci nit moo tax ñuy jëmbataat. Je mu ne exercice mu ne je lis les je lis dana lire en silence ci noppi le texte texte bi puis ginnaaw ba je réponds ma daal di tont liiral texte bi soo paree nga tont laaj yi. Mu ne da ngay lire ci sa xel texte bi soo paree nga tont laaj yi. Mu ne que font les villageois pendant la journée de l' arbre. Mu ne bisu jëmbatu garab yi lan la villageois yi di def ñu dëkk ci dëkk bi nga wax ko. Mu ne que font les garçons xale yu góor yi lu ñuy def nga wax ko. Mu ne où a-t-on planté les arbres fan la ñu jëmbat garab yi nga wax ko. Mu ne pourquoi les arbres lan moo tax garab yi sont ils utiles ñu am njariñ àllam ci nit lan moo tax garab yi amal nit njariñ nga wax ko. Je mets les phrases en ordre pour faire une texte danaa def phrase bi ordonné ko mooy nasaal ko pour am benn texte. Le travail se termine peu avant midi maanaam travail bi liggéey bi dana àgg njëkk midi tuuti tuuti. De lu su ko defee nga jéem a continuer foofu maanaam fexe ba am ci benn texte rek. Des arbres garab yi sont plantés nekk na lu ñuy jëmbat dans la rue ci biir mbedd yi et hors du village ak ci biti dëkk bi. Chaque année at mu jot les habitants ñi dëkk ci dëkk bi da daaru te mooy daaru organise dañuy organiser une journée de l' arbre benn bisu jëmbat garab.
lar bour fi nak mën nga copier ni mune lar barab e nek na utile di lu am njariñ à l'homme ci nit fi mune j'ai planté jëmbat na mo nar bour sama garab.